Charay, get. Charay, get. Charay, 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 get. Charay, get. Ku bëgg dem suñu dëkk, ñu am. Charay, get suñu dëkk, fess dëkk buñu dëkk. Ku bëgg dem suñu dëkk, nañu and ko guddi guddi cha. Charay, get sama dëkk, fess dëkk buñu dëkk. Nañu xam fiñu dëgg nan ko yu xonda gudi gudi cha mala doomu cha ay nako dal sombi nga ron laaj legi dalay dal ciaru geej muy kurel gu kawé ak kurel gu soufé gu mu mëna don rek ñu ngi lay o ci bis bi ndax kat poste de santé bi mom lu way mëna wax moy ñun ñoko mom mbir nak kër nak boko momé ya koy doxal kër boko momé yaay sét la fa jak nga défar ko la fa jagul nga dem outi ko example ne ma xol bu gi suma genné chaala mu bo cha nga bëgg dañ ci sunu turu bajjenu gox ndey gana sunu présidente ñi ngi wax ci turam diko sante momit diko gëreem nak affaire bi ñor nako lool ci suba rek lay wax ne nañ jallale message bi fepp légui nang ñi ngi wo mass khadim beng mass jeyna ba sik kinaja mass ñi ngi leni wo bayyi wuñu kenn kuko deg rek xamne yefi sheyefa liñ koy xaar yag na tay la ko yalla dogal tu nuyu sunu maire al mamadou diko wax ne ko contane nañ lol ma sha Allah ndax li ñi koy xaar ay at tay lan ti yalla dogal ñi ci bëgg nak dugg bismillahir rahmanir rahim yalla nañ ko eggalé alhamdullilahi rabbil alamin suñu poste de santé touba tiaroy bi nek quartier lay jité a di wo askan wi yépp goor jigen mak ndaw ñu ngi wo ñepp femme de développement et association et délégué de quartier ñepp ñu ngi len di wo samedi le 25 inshallah à partir de 10h ci la ouverture bi fi ci quartier lay jité ci buntu poste de santé bi waaw moy tali bi jëm geej ma sha Allah kep ku ko deg nang ko jotali sa morom ñi ngi wo ñepp kep ku gis communiquer bi moy sa invitation di wote jam ak salam moy poste de santé Thiaroy Touba bi nga xamantene bo beleg ñu koy sabab le pour mu ubi yalla mu ngi doga dogal fan yi mu doga ubi moy samedi le 25 inshallah rabbi ñu ci woon ñep bayiwu ñu kenn suñu borom bajjenu gox yep wonañ len wonañ wa Thiaroy yep kep koy doomu Thiaroy rek wonañ la fi ci lepp nak wonañ la ci lepp wa askanu Thiaroy bi yep ñing ci wo amul xajj ak seen na ñep ñew parce que seen yef la te bijou bu melni ku ko am ku ne war nga ci mëna ñew taxaw def ci sa participation su yalla defé lool wessu dañ fi baye tek tam équipe ma sha Allah bu dynamique équipe bu baax bu deugër fassiyene jappalé population ak askan bi ci pacc mi ci lépp lu ngeen bëgg rek ñun équipe bi ñu ngi taxaw pour safonté ak yeen ñi ngi woon nañu ci bëss bi di ci woy ñëpp bayiwu ñu kenn di ko tambalé fi ci Thiaroy Guedj fi ci quartier bi ba sar ba continuer di kabéré ñoo ngi woy ñëpp dignitaire yek notable yek chef de quartier yek chef de coutume yek yépp bayiwu ñu kenn Thiaroy Guedj Charay Guedj Charay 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 Guedj Charay Guedj ku bëgg dem suñu dëkk ñu am Charay Guedj suñu dëkk fess dëkk buñu dëkk ñu ñaan yalla une réussite totale pour cette journée du 25 mai ñi ngi ñaan ñëpp ñu taxaw fi inshallah waaw ñi ngi gëreem ñëpp vraiment ñi nga xamanteni ni tew nañu fi di yéssalat rek ndé ay wax mom bu yakul ma te défar muy le chef de cabinet du maire muy Ousmane Diaw nga xamanteni gungé nañu ci liggéey bi gungé nañu ci manifestation bi assister nañu vraiment ci kaw ak ci souf yépp ce bop mérite la récence ci pipi criel xamna do ko xam amo ci lay la la bëgg wax dañ koy dund bañ ko mbo da nek ben and ju bo fuñu tok dund la bu fi exemple ne ma xol la bu fi suma genné ci la bu fi